mbokk yi lii benn secret bu amam solo la ma bëgg na ngeen déglu ma yow mu may déglu nga def ko ndax sa njëriñ la nga def ko ci sa kër wala ci sa appartement wala ci place bi ngay liggéeyee wala sax mun nga ko def sa oto ndax lii fépp fu mu nekk rek dana la dimbale yow doomi aadama bi ci lépp nag nekkul lu ñuy wax lii di bàyyi lii mais ci lii ci lépp lay dox maa ngi leen di déggal ngeen def ko te partager ko itam pour mën a dimbale seen yeneen mbokk yi ginnaaw loolu ñi nga xam ne ñaareel ñu ngi soxla istixaara ngeen bëgg koo def seen wàllu mbiru bopp ndaxte di seetlu seen mbir itam baax na xam fan nga toll li war a ñëw ak li ngay dund ak wala nga bëgg a xool ndax est-ce que ki ngay bëgganteel wala ki ngay séyal est-ce que seen ay biddiw àndi nañ wala nga bëgg a xam lépp loo xam ne mi ngi sa dund rek global nga bëgg ko xam incha allahu rabbi mun nañ la defal istixaara seetal la ko mun nga ñu woo wala nga yónnee ñu message si whatsapp bi si 76 605 63 19 incha allah kon secret bi yomb na limon bu vert ngay ut bu mel nii soo utee limon bu vert bu mel nii da nga koy dagg comme ni nga ko gisee ngay ut ñetti limon yu vert nga dagg ko soo ko daggee nga ut xorom nga suy ko seen kaw mën nga ko def si benn bool bu ndaw wala benn mouchoir wala dara daal su ko defee boo ko jëlee nga suy ko si kaw da nga koy teg fenn si sa nekk wala si sa appartement wala si sa kër fenn wala si bërëb bi ngay liggéeyee nga teg ko fenn lii mun nga ko def weer ba weer comme boo ko defee ba nga dem bi gis na mi ngi changé couleur mi ngi commencé changé couleur mi ngi commencé wow mun nga ko jël nga dem sànni ko si poubelle bi bu ko defee nga xaar fii ak 1 mois après wala fii ak 2 mois après wala 3 mois yaay xool nga jël loolu nga deful nga defaat ko waaye lii moom mun nga di ko def di ko teglante ndaxte amuloo la benn temps bu mu lay perte loo te ut ko tam jafewul limon moom yomb na foo dem da ngay am limon dégg nga bu vert bi nga ut ko di ko faral di def saa boo ko defee bu kiyee nga xaaral benn diir nga defaat ko lii jàmm rek ngay am jàmm rek si cat ak làmmiñ ak bët ak def ak yàquleeg diggante bu am ay jafe-jafe ak lépp la yàlla di dimbale incha allah ndax dafa am yu yomb yoo xam ne moo leen di dimbale te nga koy tëb di yóotu lu ko gën a métti secret yi leen di jox nag nga xam ne yàgg naa leen di jox ay secret kaaraange ubbeekaay bayra nopp amul lu leen joxut waaye dama leen wax ne kaaraange moo jiitu si lépp balaa nga naan nam dag fee nekk yaakaar naa boo amee yëre yu bees sàq nga jëm jënd ko mu set wecc balaa nga koy sol da nga dem sango ba set doog ko ñëw sol ko dégg nga kon dafa am yoo xam ne mënta ñàkk si dundu doomu aadama day leen ko faral di def te bañ ko négliger te di ñaan yàlla suñu borom mu ñuy aar di ñu sàmm ñu ñëpp di ñuy aar sàmm ñu sàmm suñu njaboot ndaxte jamono fi mu toll nii xaw na jaxasoo xaw na métti am na yoo xam ne mënta ñàkk boo toogee naan gëwuma xarfu xuufa dana la xuuf boo toogee naan man gëwuma lii gëwuma laa loola daal yaa ko teg sa bopp am na yoo xam ne jafewut mun ngeen di ko def seen bopp ndaxte nit ñi mun ngeen bañ a ñàkk def si ñoom waaye ñoom dañuy jug di def si yow nit ki bu ko jaralee lay muy def si yow pour yàq la yow da la jaral nga def sa bopp pour defar sa bopp kon ñu ngi yem fii di leen jox dig daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu